ñun jullit yi kenn gënuñoo sikk suñu wax ci ñun mbaa ñu joxal ñu ci ñun la ku yeb bukki ca doxin wala gaynde ku ko yeb rek doxin wala waaye gaynde yeb lu ñun jullit yi ñoo xeeb la suñu bopp ñoo yeb la suñu bopp ñoo xas la suñuy kilifa ñoo saaga suñuy kilifa ñun maa ko wax waxuma taaliba yi de dama ne sëriñ si xam nga ay sët rek a fi des ay sët man ci sët yi laa bokk li may wax génnewuma ci sama bopp tagguma sama bopp génnewuma ci tagguma sama bopp de ndax man gëm naa ne kuti muy xaj ba ngay romb ci sa buntu kër muy làpp-làppal geenam xaj booba nga romb man gëm naa ne xaj boobu moo ma gën a jege yàlla moo ma gën a baax kon gisuma sama bopp ci dara ku tilim laa ku tàq laa gën naa ne xaj bi sa xamante ne ci yàlla gisuma sama bopp mais ñun sët yii fi des coow tarixa ñëw na ñaari groupe ñëw na ab groupe ba nga ne tudd ibaadu ñun ñi nekk fii nekk tarixa waaye ñun ñoo bokk diine ji dama la wax ne catholique yi limal naa la juróom-ñetti kuréel yu ñu am te bokkuñu ay doxin yéen ñii bu ngeen leen woowoon benn par benn di leen compter ñu néew ñoo ci xamoon loolu kenn xamul ne ñoom wuute nañu lu tax ñoom dañoo wax ne ci seen biir ñun kat ñoo bokk fuñ jógee waaye bokkuñu lu ñuy def waaye ñoo bokk gëm ne Isa yàlla la yaay ja yàlla la yàlla la kon ñett yàlla la ñun ñoo bokk gëm loolu kon ñoo ko bokk gëm nañ doxal nañ bokk mooy ci buum googu nañu wuutee nag nañ ko bàyyi ci suñ biir bu ko kenn waxtaanee ndax àdduna bi xam ne déggoo nañu loolu moo ñuy may doole ñu xam nga ñoom def nañ loolu ñu def yahood yi moom lañ def yahood yi duñ benn de man nañ fukki kuréel ak ñaar waaye ñëpp dañuy defe ne yahood yi benn lañ parce que lañ déggoo lañ téye lañ déggoowul ñu denc ko kenn du ko waxtaanee mais ñun jullit yi lu tax bi ñu wuutee ñu di ko ŋàngalee ne ci réseaux sociaux yi di saaga ñi gëmul tariixa ñi ngi saaga tariixa yi ñi gëm tariixa yi ñi ngi saaga ñi gëmul tariixa ba àdduna bi yépp jàpp ne l'islam juboowuñu jullit yi juboowuñu mais ku nekk benn amu fi dafa am ñu am sutura ci seen bopp nite ñun ñu ñàkk sutura suñu bopp dofe mais ñu nekk benn amul ci àdduna benn moo mësul am te du am ñun ñoo bokk kaaba ga ñoo bokk alquran ñoo bokk waxtu bi juróom ñoo bokk di weer woor koor ñoo bokk dem màkka ñoo bokk génne asaka ñoo bokk war a takk jabar ñoo bokk war a tudd doom lu tuuti 3% moo ñu tàggalee li ñu tàggale yépp weesuwul sëriñ wird tariixa loolu rekk ñu tàggale li ci des ñoo ko bokkale waaye loolu ñu bokkale ñu ni mënuñ koo dajale mu nekk benn ñu téye ko di ko dëgëral di ci waxtaanal waaye fekk ñett yi nga xam ne wuute nañ ci ñu bëgg a tukkal réew mi mais ça c'est honteux non seulement dafa ruslu mais dafa toroxlu parce que mi ngi wane ne ñun amul benn dimension amul benn matuwaay tollu nen melu nen parce que nit ko am dimension dafay am dépassement ñun mag ñi wax dëgg yàlla ku leen sikk ñun ñoo tax képp ku sikk mag ñi ñun ñoo tax mag ñi xale yi ñu may ñu man nee naa la ñun lu ne jàng nañ ko réew mu ne dem nañ fa def naa plus de 100 et quelques pays fu ne dem naa fa réew mu ma dem maa ngi def recherche lu nekk samay bët sax leeratul léegi ndax lii mais li ñu mag ñi andil fii waatal naa leen ci yàlla ne amul ci àdduna bi yépp ci leer ci njub ci taar ci mën a yóbbu nit ci yàlla ci lépp li ñu mag ñi andil fii ci tarixa képp ku joxañ mag ñi baaraam
tudduma mag ñëpp nag ñëpp parce que mag ñi dañoo bari ci réew mi waaye képp ku joxoñ mag ñi baaraam bay joxoñ seen mbind di joxoñ seen waxin ba yegg ci di leen sàllalu ci ay saaga ci ñun nga ko gisee ñun ñuy sët parce que ñun ñoo bàyyi lépp lu ñu suñu maam digal gën a bëgg àdduna mbokk tubaab bi ñoo ko gën a bëgg àdduna fecckat yi sëriñ see leen gën a bëgg àdduna nooskat yi sëriñ see leen gën a bëgg àdduna politiciens yi sëriñ see leen gën a bëgg àdduna wutkatu àdduna yépp nga xam ne gëmuñ àllaaxira ñun sëriñ si ñoo leen gën a bëgg àdduna oto bu rafet jaral nañu tukkal àdduna jongama ju rafet jaral nañu tukkal àdduna kër gu rafet jaral nañu tukkal àdduna poos bu fees jaral nañu tukkal àdduna danañ fen danañ wuruj xasiida mag ñi ñëpp wëlbatiku nañ di ko firee nañu neexee di ko dugal ci bopp nit ñi te lañ leen di wax dara du ci dëgg mag ñi waxuñ loolu waaye ñu ngi ci jublu toj seen bopp ba xamatuñ lu ñuy def ak lu ñuy wax lu ñu am jox ñu topp ci ñun xasiida yi lu jub la dara nekk ci tagg yonent bi rek la mag ñi deful liñ bind ci fiq sax bariwul mag ñi liñ bind ci fiq bariwul li seen bind lépp tagg yonent bi la amu ci dara lu ñu mën a contesté mais ñun nag ñoo téye xasiida yooyu di ko firi ci suñu bakkan parce que taalibe bi boo ko firilee xasiida bi wan ko ne ko yowmal qiyaam moom sa bagage sax doo ko gàddu sëriñ bee la koy gàddu rek ubbi buntu àjjana dugal na ca indi la benn bayit ci benn xasiida nag di la ko firil tollale ko moom te waxul dëgg moom moo ko wax ci xalaatam waaye xasiida ba bindul loolu sa bopp toj nga làmb sa poos jox ko la nga yoroon bu ñu ñëpp dajale jox ko rek poosam fees xam nga li may wax fii yépp di toog bay wax bay ñàkk dërëm dugg siwul ci man parce que li may wax neexul waaye bu ma tuddoon àjjana ak boo na mottasoo dem àjjana konoon sama poos fees na bu yàgg ñun nag loolu la ñuy doxee kon ñun sët yi ñoo téye suñu mbindu maam yi di ko interpréter lu ñu neex bu ko defee ña yeewu nag te jàng tey nit de buñ déggee loolu sikk sa mbindu maam kon sa maam yaa ko sikkul ngay sëriñ njubla te ñu ne yaay sëtub diw yaa xaslu sa maam nangu jabar jàmbur nekk alalu jàmbur jubadi nekk ci dansin yi yéeg ci hôtel yi ko wàcc topp sa bakkan di dundee sa bakkan ndaanaan yi sax la gën a ragal yàlla nga ne man sëtub diw laa kon diw mooma kenn du ko naw ndax liñ fi bàyyi jubu baaxul ñun kon kiim sëriñ si yii di ndaw yii di sët yii ñoo war a soppi suñuy doxin buñ bañee ko xas suñuy maam waaye feeg nii ñuy doxee ñu ngi koy doxee danañu saaga suñuy maam danañu xas suñuy maam te duñ ci man dara te ñun ñoo ko def waaye mag ñi li ñu indi ku ci teg sa tànk nekk alquran giy dox nekk yonent buy dox loolu la ñu mag ñi indil ma ne kenn du la mën a joxoñ baaram ci lislaam kenn du ko joxoñ sa baay kenn du ko joxoñ sa maam maay doomu diw maay sëtu diw doomu diw lan la diw lan mooy doomam rakkel doomu diw rakkel la rek rakkel xam ngeen rakkel bu ñu laalee diw bi la ca génnee mooy rakkel fas yéen mbaam yi rek ko moom fexeel bay diw waaye doomu diw ak sëtu diw du tus rakkel la fexeel bay diw yow ok fexeel bay diw koo laal mu niin ko la laal nii fexeel bay diw nañu wëlbatiku ñun sëriñ si buñ xas lu suñu waajur yi buñ xas lu suñu maam yi buñ xeeb lu seen mbind yi buñ koy wax la ko mag ñu waxee kenn du ko contesté waaye buñ ko falsifié ci suñu bakkanu boppam ñu contesté ko te ñu koy contesté am nañ ci droit parce que diine ji kenn moomu ko bàyyi kenn moomu ko maamu kenn moomu ko boo fi indee lu xajul ci bopp lam yantahina bi ma tahyal uqulu bihi insan alayna falam nattab walam nahim bu suñuy def na koy Muhammad yow day dañ la war a sant baraam ndax lam yantahina nattoo woon indil ñu lu xajul ci suñu xel boo ñu waxoon waxi dof ba dugal ko ci suñu xel lu xajul ci suñu xel mu ne kon ñu dox mbaa ñu kadnasu lam yantahina bi ma tax yaa aqulu bii irsan alayna falam nartab wala nahim boo ñu nattoo woon waxi dof di ñu wax bu rëy
ju xajul ci suñu bopp nee na di ñu dofloo du ñu kan na solo bu boobaa ñu dof te kan na solo waaye sant nañ yàlla ba nga xamee ne nag toowoo ñu indi ñu waxi dof dañoo indil wax ju xaj ci suñu bopp dégg ngeen wax bi kon booy waxal sa maam waxal ko lu nit ñi mën a dégg te moom bindul nit ñi mënta dégg li mu bind mën nañ ko dégg kon wax ko rek waaye sama maam yàlla la kooku jullit bu gëm mën na ko dégg sama maam yonent la jullit bu gëm mën na ko dégg sama maam lii la moomoo àjjana sama maam lii la li fi xew ku nekk gis na ko maa yonent sama maam moo bind yàlla dégg nañ ko fi maa ko dégg ñëpp dégg nañ ko sama maam bind yàlla sama maam ay yàlla sax ñemewul sama maam balaa def dara tàgg ko kii jóg ne déedéet boo bëgg a gis yàlla gisal sama maam yàlla ak sama maam ñoo niroo boo gisee sama maam rek gis nga yàlla jëmm yàlla ji daal mel mooy ni sama maam mel dégg naa ko diwa ko kii ne yéen daal waxu leen kooku sax ngi dund moom yéen di ngeen def da ngeen di caaxaan yàlla bindul asamaan ak suuf man maa bind asamaan ak suuf man njaay yàlla njaay mi ngi fii di dund mais loolu mën nga ko jël di ko dugal ci bopp nit ku nite mu di ko nangu yàqa suuf sama nañ bàyyi caaxaan nañ tegu ci yoon ñu naw suñuy maam kenn du ñu xas kenn du ñu yàpp kenn du ñëw suñuy maam kenn du yàpp suñuy maam waaye ibaadu yi duñ leen bàyyi ndax ñoom dem nañ ba amatuñu xamuñ yàlla xamuñ yonent bi li ñu xam mooy xasteeg saaga rek jaamootuñu yàlla ñoom saaga ku ne ci tariixa mooy seen jaamu yàlla saaga mag mooy seen jaamu yàlla saaga nit ku baax mooy seen jaamu yàlla saaga wali yi mooy seen jaamu yàlla ñoom talatuñu jaamu yàlla allahu akbar asalaamaaleykum sax tal julli gi sax bu ñu koy def seen xale nga ciy saaga bu ñu sëlmalee li ñu njëkk a teg mooy saaga mag ñi saaga jaamukatu yàlla yi saaga seen mbokku julli ñoom it ñu jàpp ne ñu ngi ci dara newuñ ci dara ay caaxaankat lañu te seen naar ya leen gemb ca Arabie Saoudite ñoo gën a dëng Ismaïla Xala dama miin Arabie Saoudite ni ma miinee réew mi seen mufti yooyu yoo gën a dëng Ismaïla Xala théorisé leen jox leen pétrole dollar jox leen xaalis jàngal leen mbubb bu gàtt ak sikkim bu gàtt koo tudd ci nit ku baax ñu saaga la saaga ba ñoom amuñ ci yàlla dara talatu ñoo jàmm yàlla ndax saaga nit ku baax ñooñu itam bu ñu defee ne ñu ci dara newuñ ci dara dama ne ñun nañu delloo si suñu bopp ñoom ñu delloo si suñu bopp ñu àndandoo nekk benn jullit xeexal noonu lislaam ñu nekk ci suñu kanam loolu la ñu yàlla sax nañ bàyyi coow parce que coowul tariixa buñ ko moytuwul mooy tas Sénégal waaye xam nga lu ko andi bu fekkoon ne suba dañ ne sëñ Mbay Si Mansour ma nga Tuubaa dafa gane ji sëñ Muntaxa ñu dem tëju taalibe yi ñëw ñu bokk waxtaan ci diine ji ak ci mbokk gi suba ñu ne sëñ Muntaxa ma nga Ñaseen taalibe yi ñëw ñu waxtaane diine ji ak mbokk gi gannaaw suba ñu ne sëñ maa i ñas ma nga Madina Gunaas dañuy waxtaane diine jéeg mbokk bi gannaaw waxtu suba ñu ne sëñ Canaba ma nga Taaleen ñu waxtaane diine jéeg mbokk bi léeg-léeg am at jot ñu dajee ci benn place waxtaane diine jéeg mbokk bi kenn du feeñ xale tariixa yi te ku fi toog da nga respecté diine jéeg tariixa yi waaye ñoom itam kenn ku nekk yóbbu nañ la ba nga nekk demi yàlla demi jëf genn wàllu jëf defe nga ne sa tànk bi boo ko seqee seeti sa morom sax wàcce nga sa daraja parce que am na protocole bu la woon protocole boobu ñoo lay yëkkati ba wan la ne yow gannaaw yàlla yow la bu ko defee dañ naan la ëpp na waaw ëpp ngaa def nangam ëpp ngaa def nangam amuñu contact ñoom ñàkk contact boobu ñàkk contact te jiitu jullit yi moo tax jullit yi ñu di leen mën di féetal ñoom it dañuy seetaat seen bopp ay nit képp lañu sëñ Tuubaa daf daan demanteeg Alaaji Maalik di bindanteeg moom maam Abdoulaye Niass bu mag ba Baye Abdoulaye Niass bu jur Baye Niass bu mag ba maa ngi copie lettre boo xam ne bii ba mu demee Faas Sukkayru jox ko copie lettre ba ak lettre ba ko Alaaji Maalik yóbbante woon ak copie lettre ba ko Sukkayru jox maa ngi lettre ba copie lettre ba mu ñëw jox ko Seydi Alaaji Maalik kon ñooñu benn lañu woon dañ doon demante lu tax ñi fi nekk kenn ku ne ëppal sa bopp demante kon bu jullit yi féewaloo ñooma ils sont responsables ci kanam yàlla ëllëg beneen bi ci des nguur gi la politiciens yi dafa am méthode buñ doon doxal ca Senghor
méthode boobu la ñuy doxal ba léegi. damay wax dañuy ñëw ci kilifa diine gii tëjoog yow ci biir néeg bi ñoo xam lañ lay jox bari na wala néew na benn politicien nee na ma maletu xaalis xajul ci boppu sëriñ xam nga loolu wax ji dafa woyof mais wax la de mu ne may imam mu ne mais maletu xaalis xajul ci boppu sëriñ mu ne ma day toj boppu sëriñ daf koy toj ñoo leen ko bu fekkee dañuy ñëw ci benn kilifa tëjoog moom ci néeg bi jox ko lañ koy jox xamal ko ne ko yow diine ji yow rek la ñun yow rek la ñu yaakaar sa ñaan rek la ñu yaakaar réew mi gannaaw yàlla yaa fi ne sa maama fi ne sa maama def lii danañ maslaa ñi ci des waaye ñun suñ lépp yow lañ ko jox nangaman nga ko gërdeku defe ne kon yow man nga taw asamaan ak suuf fekk kooko tegu la fenn nga gis sa bopp mu dem te kële wax ko kenn ku ne nag funki toog fa nga toog gis sa bopp parce que war nañ la ne yow diviser pour régner bu ko defee ñoom du nekk benn te bu nekkul benn du ñu am kaddu te bu ñu amul kaddu diine ji du am kaddu politique moom loolu rek la tudd parce que politiciens yi bëgguñu diine ji am kaddu benn politicien bëggu ko def l'islam am kaddu kilifa diine yi déggoo l'islam bi am kaddu bëgguñu ko léegi dañuy def diviser pour régner te ils sont pas comprendre xamuñu li xew ay mafia leen wër kër boo fi dem parce que ñu ci bëri boobu ña leen wër politiciens yee leen di daggal soldu di leen jox ñu nekk espion ci sëriñ bi bëri na kilifa diine bu fi wax njaaxum sa entourage ñoo la informé ak say jabar ak say doom léegi ñëpp ay renseignement la ñuy doon ñu di leen jox alal ju bëri ñu di la wax loolu di la def loo yow sëriñ bi te doo ko yëg mais loolu foog nga am courage am xam àdduna am détermination gëm yàlla pour mën a bëtt loolu moo dalul suñ kilifa yi kon bu côté tarixa bi na ci taalibe yi yeewu fa kullu wirdin yuridul murida li xadrat allahi walam yahida sawaun intama ila aljilani aw intama li ahmad attijani aw li siwahuma min al aqtabi wa kullu muqatan ala sawabi suñ tubaa ko wax mais kooku amuloon xaj ak seen nee na wird boo mën a jàpp tarixa boo mën a jàpp moo dafa tudd tarixa tijaan tudd tarixa xaadir tudd tarixa yi ko jiitu woon yépp ne tarixa boo ci mën jàpp te dëggal sa jàpp te tarixa ba te sellal ko na nga xam ne jàpp nga ci buumu yàlla nee na ñoom ñëpp ñoo yem ci kanamu yàlla xam nga ne kooku solidarité nekk benn solidarité musulmane ñu nekk benn jàppante wax dëgg yàlla dox na ko wax na ko mais bind na ko bàyyi fi man du ma murit tijaan la mais il faut ñu reconnaître ne ganaar gi borom ganaar a ko moom parce que Sëriñ Tuubaa def na jéego yu bari ci julli di nekk benn Cheikh Hadji Malick def na jéego yu bari ndax ñoom dañ daan yónneewante ay ndaw ak ay ndeefal Baye Abdoulaye Niass def na yooyu man xam naa ci dara parce que ñun set lañ ci biir lañ bokk parce que ñun ñëpp amu ci kenn ñaare ku sa maam nekkul jaarul sama kër maam jaar ci sama daara maam kon xamante ne alors léegi kon yooyu yëpp dañ ci war a dellu si yee ci suñuy kilifa élection yi passé wax naa ci wax yu garaaw dal naa ci kaw kilifa diine yëpp lu ne wax naa leen ko fi xam nga lu mu si jublu woon xam naa ne réew maa ngi jëm ci alkane suñ njaboot gi danañ torox ëllëg ndax ñii ñi ngi sàcc suufu réew mi di sàcc alalu réew mi di toroxal nit ñi di leen rey lii ñun bu fekkee ne suñu dund wéy na itam li ñu yàlla sant mooy ñu sowe suñuy doom ak suñuy sët ak suñuy njaboot te ñii buñ continuer ci réew mi suñuy doom ak suñuy sët ak suñuy sëtaati ëllëg danañ torox nekk ci alkane man bi may biflu di dugg ci xeex bi révolution bi di ci dugg mais booba maa ngi am 1,5 million par mois te wóor na ma ne bu ma ci duggee dinaa ko perte waaye dugg naa ci perte ko perte privée samay jabar perte samay doom perte may dund lu dëgër ñu di ma menacé mais qu anfusakum wa ahlikum naar yàlla ne woon sowe leen seen bopp sowe seen famille bi nag mooy doom ji jabar ji mooy sët bi mooy umma bi mooy nation bi mooy waa réew mi
fi may tëjee ci wàllu diine ji kon loolu la taalibe yi kon ñun nañ yeewu man ci taalibe yi laa bokk waaye nañ yeewu dinaa leen wax juróomi mbir bu la ko bu la fa sëriñ bi féetee rek waxtu na nga am foo féetee sëriñ bi juróomi mbir waaye juróomi mbir sëriñ bu la fa féeteewul boo ko joxee sa bakkan yow la nekk yoonu yàlla nekku ci te juróomi mbir yooyu moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon doxal moo lay jàngal lu ñuy jullee kon day julli day jàng am xam-xam ba xam ko lool te di ko jëfee moom la yonent bi doon def bu fekkee ne xeet wi soxla ne muy nation bi yonent bi moo daan jël jaasim taxaw ca kanam noonu ya pour défendre nation bi xare bu mas a xare moo ko jiite damm ba ñëm lu ne lu tax pour défendre nation bi social bu mas a ñëw ndimbal lu fa mas a ñëw ak yi ñuy indi ndimbal yi musul dugg kër bu ñëwee gëléem ñi ci buntu jàkk gi lañ ko daan wàcce mooy toog ci suuf miskin yi yëpp ñëw ñu di ko séddale ba mu jeex benn pepp tàndarma du dugg kër mu dem këram du am lu mu reere ak njabootam parce que nee na lii miskin yee ko moom kon bu ñuy xeex mooy jiite pour défendre askan wi mooy dimbale askan wi mooy jàngal askan wi mooy yar askan wi moo leen di àtte lii nag bu nga xamee ne dundam yépp ci askan wi la ko def amul xëy amul ngont te am jabar ab doom mooy li ma doon wax léegi yàlla ñëw ci alxuraan ne ko bu ngeen di demee bu ngeen di demati yéen jullit yi ci Muhammad defe naa faq ma bay na ay diikum kii bay na ay yeddi najwaakum saddaxatal ok yéen jullit yi am leen xel bu ngeen di demati di seeti Muhammad mu di leen jàngale di leen toppatoo lépp na ngeen di bokkaale ñaar dërëm yi ngeen di am ci seen poos def ko àddiya comme moom am na jabar ak doom ak i mbokk te war leen a dundal war leen a yor li ngeen koy jox comme moom yéen lay xëy di leen gontal ba liggéeyu di ngeen koy jox ci mission bi ndax yeer ko bi ko tegoon ci laal li mu joxe jege na million ci xaalis li mu xëy taalibe yi ne nañ ko dajale pour mu joxe ko joge na million te xam nga boobu man million boobu mën na milliard te pourtant moom ci lalu ga tax la daan tëdd bu ñu ràbb te boo laajee million am ko dégg nga mais bu ñu mënta def loolu itam man lal bu nooy laa am waaye wax dëgg yàlla salaire bu nooy boo ko amee itam boo desee ci sa poche foofu koo julli di bu ñu mënta yegg foofu itam nañ góorgóorlu Alaaji Maalik daawul naan ndox mu sedd dund na ba jógee fi Alaaji Maalik musul naan ndox mu sedd parce que nee na dafa bakkan du la fàttali lu mooy bakkan dafay neex ci yow te lu neex ci yow rek sa bakkan laaj ko rek nee na day dox sa diggante ak yàlla buñ ko mësaa andil ndox bu ko ñamee sax muy ndoxu teen waaye ndox ma dafa sax te neex day naan nañ ko daggal benn car ca xay ga benn garab bu ne ko ci tëmb ba mu xaw a sicc nga xam ne dootu neex bu doog ko tax mag ñooñu dañu doon ñooñu mag kan moo leen mën a sikk ci seen diggante ak seen bopp kon foofu laay tëjee ci wàllu mag foofu laay tëjee ci tarixa yi foofu laay tëjee ci suñu diggante ñun ñëpp kon ñun taalibe yi nañ nekk benn li ñuy féewale bu ñu ko kenn andi nañ bañ bu ñu ko kenn andi bul de tijaan ñu féewale la ak murit bokkul ne murit ñu féewale la ak tijaan bu maa xam bu ñu ko kenn andi bu ñu ko andil def ñoo bëgg a jëriñu maay mag ñi li ñu andi féewaloo am kon nag léegi waxu matal nañ ko li ñuy tëjee rek mooy ci réew mi sant yàlla gën accident yu bari loraange ji bari accident yu bari na loraange ji bari na rey bi bari dañuy wax nag waxu mar réew mi nag dafa doy waar parce que réew mi ay ndaw rek dafi nekk léegi te ndaw dooleem ak xelam la tam ndaw dooleem ak xelam rek la tam mais réew mii du réew bu ordinaire man xam naa bi fi Senghor di ne
ku mel ni Serigne Fall ku mel ni sëñ Amat Cissé Pire musuñoo dëñ di ñaanal réew mi. xam nga réew mi musuñoo dëñ di ñaanal réew mi, di defal sarax réew mi, di ñaanal réew mi. man xam naa ci dara. musuñoo dëñ di defal sarax réew mi, ñooy mag di ñaanal réew mi, di digle ñuy defi sarax di ko ñaan. boobu mbir yi demeewul nii wax dëgg yàlla musiba yi am ci réew mi amuloon boobu. bi fi Abdou Diouf nekkee xamoon naa ne Serigne Abdoul Aziz moom ci boppam waxtu mu ne daan na wax ne nañ def sarax sàngam, nañ dem ci jàkka yi def dog sàngam, nañ ñi ñaan def sarax sàngam. même moom bu ko gisul, parce que yàlla mën na laa bàyyee benn waay bu ne ci sa suuf di sol sarax di la raamal di foog bu say daal fekk moo la ëpp martaba ci yàlla. waaye mu mën naa am bu waxee duñ ko dégg. Sëriñ Abdou bari na nitu yàlla yoo xam ne buñ gisaan dara dañuy ñëw dégg ko mu daal di woote ne nañ def nangam ak nangam ak nangam. diiraan li fi nekk réew mi meloon loolu lii moom Abdoulaye Wade bi mu fi ñëwee sëñ Saliou bokkoon na ci ñu téye réew mi, sëñ Mansour it bokkoon na ci ñu téye réew ci ay sarax ak ndox bi ñaan yow. Sëriñ Cheikh yàggul ci xilaafa, Sëriñ Abdoulaye man xam naa sama waajur boo xam ne bi mu nekkee xalifa woo na ko Saalum mu ñëw mu jox ko alal yu bari ne ko boo demee na ngeen tëju ñaanal réew mi def ci sarax ndax réew mi soxla na ay sarax nangam nangam te ko defee boo dafa amoon mag ñuy sàmm réew mi di wax tey def te réew mi jarale. xam ngeen lu tax ñu doon def loolu parce que Sénégal fii suñu géej gii mooy carrefour jinne yi. am na mbooloo jinne bu ñuy tuddee Afri ci mbooloo jinne yi àndoon ak Souleymane la dañoo tas ci àdduna bi mais li ëpp ci carrefour jinne yi ci àdduna bi ñu ngi ci suñu géej gii. te ña cay jullit dañ mais ña ca dul jullit ñoo ëpp te ci deret la ñuy dund. deretu accident, deretu rey, deretu jam, deretu yàq, deret la ñuy dund te ñoo fees benn géej gi. xam nga ne Serigne Cheikh waxoon na ko fi ca gannaaw li ñu bàyyi ñu ko xel te jinne yooyu nag wàcc nañ ci biir suuf si maanaam jógee nañ ñi ngi jógee ci géej gi di dëkk ak ñun. léegi mën ngaa dëkk ak jinne ci sa kër ngeen bokk luye wala ngeen di bokk jàkka ji da fekk du nit parce que ñoom dañuy soppeeku jëmm nit lu leen neex te ñooñu deret la ñuy dunde de du deretu ku dee nii rek soxlawul mais deretu ku dee ci fitna ku ñu raye ku ñu jam ak accident ci la ñuy mag ñi nag xam gi xamoon ne jinne yooyu ñoo moom réew mi ñoo cercle réew mi carrefour jinne la bokkul ak France bokkul ak Amérique ni fi dajee ci baatin amul benn réew bu moom mag ñi nag xam gi xamoon loolu moo taxoon ñu doon def lu ay sarax ak ñaan bu ñu nar a jóg rek ñu def sarax ak ñaan ñu toog duñ mën a dugg léegi nag réew mi amatul kilifa ku wax ci saral day woote daraja day woote wilaaya nangam ak nangam amatul kilifa kenn ñemeetu la wax ay xale rek dafi ne ay xale yilif réew mi kenn du déglu kenn seen dooleeg seen xel lañ naw loolu teewul réew mi musiba yi day yokk bu ñu sensé wul il faut que ñu am kilifa yoo xam ne dinañ taxawu réew mi ci baatin buñ ko deful lii day yokk te fu ñu jëmee xamuñu ko parce que nit ñi buñ gisee ni ñuy xam taloo di rey war nañoo xam ne am na yaa quelque chose. donc lii koy am nañu ko gis waaye ana saafara ana saafara problème boobu la ñu am nañuy génne saraxu ñam ku ko man nañuy génne saraxu lekk ku ko man rek laa wax waxuma sax ñu jàllale ko ci Sénégal yëpp di ko dégg waaye ñu fi toog daal ku dem te man ko waxuma ñu jàllale ko Sénégal yëpp di ko dégg sax parce que bëgg nañu ne damay woote wala damay wax te man woote ma waxuma waaw man taalibe laa kon ñëpp yi may wax nii dañ ma ko jottali rek
ni ñuy génne saraxu ñam di lele miskin ni ñuy def astaghfirullah ni ñuy bëri salaatu ala nabi parce que leeru salaatu ala nabi jinni ñënoon asbunallahu wa ni'mal wakil asbunallahu lu mu bari bari baax na salaatu ala nabi lu mu bari bari baax na astaghfirullah lu mu bari bari baax na ñu boole ko di joxe ñam te dundale di balawante ak jàpp nañu ne ci mbaaxu yàlla kàttanam buñ ci jéemee loolu lu mu néew yàlla dina am lu mu soppi ci musiba yi ñuy dajal dama fikku rek wax ko ndax réew mi kenn ñemewu la wax léegi kilifa yu bëri jot nañ ma di ma wax yu bëri ci kilifa yu mag bi waaye koo wax mu ne ñemewu ma ndax léegi mu saaga la ah léegi nan ngay def bis bu ne musiba am bu yàggee dootoo ko mën a attan suñu responsabilité la rek ñu wax loolu la ñuy ñaan politique bi itam duñ ci wax dara tey ndax fii jotaayu diine la waxal yonent bi wax yàlla duñ wax dara ci côté politique li ñuy wax rek mooy ñii nga xam ne ñoo yor réew mi ñoom leen di ñaanal yàlla defal leen jàmm ak kàttan la ma waxoon nag ñett moo am buñ ko respecté ñëpp dañ fi yàgg lool waaye buñ ko respecté wu duñ fi yàgg donc le man ak ñoo ma ànd ñoo xeex bi la yegg si fii man soxlawu ma ci dara suñu njabootu ëllëg rek moo taxoon may xeex bu fekkee ñoom ci seen biir nekk nañ benn bu fekkee ne waruñu askan wi lañ diggante woon ak ñoom def nañ ko bu fekkee ne respecté nañu kilifa diine yi jox leen cër ñett yi bu ñu ko defee danañ yàgg ci 60 ans loolu ko waaye bu ñu ko defee duñ fi yàgg ndax ñoom buñ xeexee dee buñ waree nit ñi dee kilifa diine yi dañ leen di soow waaye nag seen pancare yu tuuti yooyu ñu yor ci seen kër yi buñ nga defalee ba tëj na ci pancare yi ñoom buñ tëj de ndax xëy na mënuñ ko sax waaye am na gaa ñuy tëj ci pancare yi buñ la ko tëjulee ba weer yi def déwén rek da nga am da ngay bu ñu lay génne dëkk bi sax doo ko xam ils sont très dangereux ndax man nga am na lu fi bàyyi nag donc kon man damay ñaan nguur gi ñi ñu commencé ak kilifa diine yi man dal na sama xel ndax jox nañ leen worma jox nañ leen teggiin ñu ngi leen di seeti di leen nemmeeku nañ mooy ci wóoru bu leen kenn dox seen diggante kilifa diine yi kuñ fal te nga déggoog ñoom ñu ànd ak yow kuñ fal déggoo la ñoom nañ la seetal barab boo xam ne boo fa nekkee doo jotee ñoom dara bu ñu la namee léegi nga jaxasoo ñoom te yow déggoo wala ñoom ñu namee loo xam ne doo dafa koo xam ne kii kooka dana mën a jaxasoo ñoom jàmm ne ñooy ñu jël méthode boobu ndax coono yi ngeen fi dégg yëpp ñoo rek la ñàkk a déggoo rek la ndax bu ngeen dégg ci Omar Diagne man contre ma ko parce que koo contre da ngay soxla la mu yor man soxla ko la mu yor man ab taalibe laa ci laay dund ci laay dee voilà donc soxla ma la mu yor wante waxi biir moom moo ko dab te wax naa ko ci sama wax passé mag moo xam ne bi am na junne sëpp ñëpp am barke am na ñëw taalibe ñëpp am barke mag moomu boo ko corrigé ci mbedd wala nga corrigé ko ci pénc yaa yee fitna man mu jar a war baal la man mu am junne sëpp ñu am barke ñu ñëw taalibe ñu am barke man mu jar a war baal la parce que boo ko corrigé ci mbedd yaa yee fitna te loolu moo fees ba mu kon ku leen yilif boo leen bàyyiwul xel sa dox du solo moom ndëmalo dëgg moom njàngam la doon doxal mais léeg-léeg dëgg Serigne Cheikh Mbacke toog naa mu wax mu ne léeg-léeg dëgg day am doole lool ba boo ko yëkkatee mu fàdd ñu bari bu ko defee nga yëkkati maslaa nee na teg ca ba maslaa nooyal dëgg ba dëgg nooy nga doog a yëkkati loolu kooku mooy diplomatie du foo du loo xalaat wax du loo bëgg a def du loo mën a gàntu du loo mën a bañ ku ñuy fal te ngay jokkaloo kilifa yi bokkul ak ku ñuy fal te nga yor sa signature ne ci sa bureau de signé te ñi
yor réew mi nañ xam ne carte moo leen jox réew mi te nit ñi leen jox réew mi ak lu mu métti métti ay taalibe leen waxtu woo jaamaarloog seen sëriñ benn yoon bu ñaaree rek ñu balal bu ko defee ñi ànd ak ñoom nag ñoom leen di dimbale ku wax ban fay la na nga denc say wax ba xoolee ko doo ko waxaat loolu mooy teggin yal nañu ko yàlla may may leen ko ñun ñëpp yal na yàlla barkeel réew mi yal na yàlla waaye jàcc jàmm ci réew mi wàcce ko ci réew mi jullit yëpp ku ñu fi ëpp ci wax yi ñu jéggal ñu mais tey moom dañ doon wax lu ne ci ñun